السلام عليكم مبوك يي سيتان دال لن اك جام سي سين اتو خبار بارني بي ابدو ما ام بكتي دي لن كو بريزانتي لي غنا في سيبيل اتو خبار دينا دون فيزيت بيغا خامني لو بريزيدان ماكي سال امالون نكو في تي بارني بو ني باري تي لولو دي لن انديل بوز بريمير بيير بو كي دو بيس بو بارني ni ngeen ko xamé ñu ngi ci nawétane dina ñu ñëw ak yeen ci waxtaan wi nga xamni amalon nañ ko fi ngir éviter lepp lo nga xamné violence la ci nawétane journal bi nak dinañ ko tejj ak suñu invité di journal mu doon maxam dia di ben doomu barñu ba nga xamné dafa bind ben livre dupé ko la force du pardon di ak soxna asu sek bo len taxir lo mbokk yi ñu ñëw ak yeen ci faram faccé bi ko waxe won ci suñu ndortel journal le président Macky Sall amalone ben visite fi ci Barni mu nekkone dans le cadre du conseil des ministres décentralisés fi ci département bu Tengueche tefesu ngadje nak la demone rek ngir seytu yak yak yi nga xamni mom la geejgi def ci dekk way yi nek fofu askan bi yep genn teru ko mu am ay digge yu am solo ya nga xamne joxe nako fa rek pour andi ay solution ci yak yak bi nga xamne mom la geejgi am di fofu le ci Barni geejje ñu bayi len ngeen sétane temps foru visite président Macky Sall bobu fi ci Barni Gumbe ada ak Tiosan Lebo fenc ci teru président Macky Sall fi ci Barni mu nek ñaarel bi yoon muy ñew ci cadre liguey ci kaw lolu mu ñew nemeku jafé jafé yi askan wi nekké ak érosion côtière bi mu namusé andi ay safara ñu déglu ci le maire Gay Abu Ahmed Sek Coût bi nek 550 millions de francs CFA. Le ministre Omar Gueye ñewon na fi ci Barni ngir pose première pierre bobu quai de pêche. Ñu bayi len ngeen sétane reportage bi fele la won ci xembe. Mbekté ak contenté mënul wessu li askanu Barni woné ngir terru Omar Gueye le ministre de la pêche et de l'économie maritime. Le 30 juillet 2016 nek bes bu ken dotul faté fi ci Barni rawati na képp ku yëngu ci walu nap. Limbu takku ci ay copper le président Macky Sall indi ngir ñu tabax quai de pêche bi tanak du yam fofu ndax dina and ak ben complexe frigorifique li wax ni li ñu fi dajale tay bes bu mag la bes bi pour tek pierre bi ci jëk ci li nga xamé ni moy doon suñu quai de pêche ñu fi indi muy quai de pêche bi 350 millions moy financement bi bu ñu nobé ci lolu ñun dinañ ci tek ben marché ba nga xamé ni day tax ñu fay jaay ay jël ay kétcha manam produit yi nga xamé ni yépp boy jowé ci biir bëgg yi ñu wax ni ñett équipement yoyu dafa ñew fexé ñaari équipement yu fi am bu yagul pour réaliser ko sur financement de la banque mondiale ak acteurs yi nga xamné ñoo yor pêche notamment CP muy maison des pêcheurs ak ben quincaillerie maritime lolu yépp ku ko gis solo bi mu am 5 modules yoy ma wax yi nga xamni ñom ñoy doon le port de pêche de Barni li wër buñ ko bolé visibilité bi nga xamni am nañu ko bolé ko demande bi nga xamni day gëna yok ci birum jël ak ay produits halieutiques gëm na ni Barni dina bok ci port de pêche yi nga xamni ñoo gëna reuy ci Sénégal Maire Abou Seck gannaaw kaddu yi gëreum yi yobante le ministre Omar Gueye xamal nañu ni municipalité bi dina ci xar tanku tubeyam ngir indi fa marché ngir gëna bëreul li nga xamantene moy aménagement du territoire pour Barni Done le premier quai de pêche du département de Rufisque ñetti président la République Fidiar gis nañu fi lu mat fukki ministre de la pêche Fidiar waye yalla bi dara téwul mo waxon ni ci nguuru Macky Sall ak monsieur le ministre mi yo pêche ni lañu réaliser ko mel nonu
ma balon ci sama tour ak ci tour wa barni ñepp remercier ko mom mi tok Oumar Gaye monsieur le ministre de la pêche remercier président de la république ci ci cadeau bi nga xamné jaglen nañ ko barni fi may jéxalé rek moy remercier ñepp ci mobilisation bi nga xamné gis nañu ñepp condition yu yombul ginnaw pause premier pierre biñu amal Omar Gueye mu ngi ñuy jox rendez-vous bu yagatul dara pour inauguration quai de pêche bi te askan wi yakam ti ko lol ni ngeen mobiliser président contane na ci motax mu yebal ñu tay ñu def pause premier pierre quai de pêche bu barni contane nañu bu baax ni ma gisse maire bi taxaw muy suñu xarit Abu Ahmed Sagne ma gestu gis wara gan na sax gestu gis ta assemble gestu gis responsabilité wu lolou contane nañ ci mom le président bëgg na ñepp bokku nday bokku bay ñi ngi leen di gëreem di leen sant di leen jox rendez-vous ci ay wër ci kanam pour ñëw inaugurer li nga xamni moy quai de pêche bu bari ñi ngi leen di gëreem ñi ngi leen di sant wa salaam C3D du Conseil consultatif communal de développement du wéel ay activités ba légui bi la yon nak le 26 juillet biñu génné commission économie ak développement social ñu amalon ben ndaje liko waralon nak moy ñom dañuy rek seytu nan lañu mëna def ci ay conseils ak ay orientations ba gëna mëna jappalé municipalité bi ba tek barñi ci rayu développement kuñu topalo nak bobu ndaje di soxna asu sek bañu taxawale C3D ba légui commission yi ëmb bobu structure dor sen appliquer bi ci muju di commission économie et développement local ñu déglu ci Alundoy animateur bi le commission mu délu ci wat li waral jotay bes bi xam ngeen né le 26 juin dernier C3D dafa réunir mettre en place ay commission thématique de travail yu tollu ci juroom ñaar ci biir juroom ñaari commission yoy amna commission bu ñuy wax économie et développement local manam commission bi nga xamantene bi moy xelal conseil municipal bi ci lepp lu jëm ci walu kom ak lu jëme dekk bi kanam tay nak ñu def suñu première réunion commission bobu ci commission bobu bi ñuy réunion tay waxtaan nañu ci ñetti ponk ponk bu jëk bi lan moy doon taxawayu commission économie et développement local waxtaan nañ si d'accord nañ si lan moo war a doon taxawaayam ci jàppale bu mu war a jàppal conseil municipal bi commission bi namu amal ay coppite yu jëm ci économie et développement local jaaxale ko ci ay proposition bi si jëkk di ab plan d'investissement communal bu jëkk bi dañ ne pour jëmee ab dëkk kanam dañ koy waajal manam dañ koy planifier wadjal bobu moy commune bi dañu bëgg mu am plan d'investissement communal moy manam téré bo xamantene bi dañ ci teunk lepp lo xamantene li askan wi danañ ko aajoo juroomi at yi ñew par exemple ñaarelu poñu proposition yi di ab fonds de soutien à l'entrepreneuriat ñu déglu léralu à Lundoy ñaarel ponk bi moy même bu fekkente ne plan d'investissement communal defaguñu ko ñu yaakaar ne maire bi war na mën a mettre en place lu ñu tuddee fonds de soutien à l'entrepreneuriat ñu rafetlu ne wax nañu ne fii maire bi commencé na dèjà mettre en place lu ñu tuddee fonds communal maanaam fonds la boo xamante ne bi maire bi moo ko taxawal dugal ko si benn structure financière déconcentrée décentralisée di jàppale jigéen ñi seen wàllu liggéey ñu ne dinañu jël convention bi dinañu jege maire bi jël convention boobu jàngat ko lëñ bët ko ba xam lan moo nekk ci biir convention bi bu fekkente ne li nekk si biir convention bi dafa nekk loo xamantene li du avantage waa barni bu boobaa dinañu xelal maire bi pour que convention boobu ñu xoolaat ko ñu fàttali waat ni commission environnement ak économie et développement local ñoo amalagul seen ay réunion yu njëkk ñuy xaarandi yeneen commission yi Promoville di ab projet bu état bu Sénégal ngir moderniser yenn dëkk yi yegsi na fii ci barñi projet boobu nag ay volet yu bëri la am waaye nag si suñu dëkk bi fi ñuy doore mooy defaraat yenn tali yi nga xam ne dañoo yàqu ak teg ay tali si quartier yi nga xam ne amuñu ko suñu équipe amaloon benn doxantu pour xool fu travaux yooyu tollu ñu bàyyi ngeen seetaan reportage bi
conseil des ministres décentralisé bu région de Dakar diexna wante liguey bi mu ngi weyel di am ci département de Rufisque. Promoville nek vision de développement intégré bu état du Sénégal bi le programme liko taxa jog moy jappelé ville ak région yi ci walu infrastructure ak courant ak ndox. Barni dessul ginnaw ndax ginnaw bañu ko waxtane ci conseil des ministres décentralisé sunu maire Abou Seck wax ko ci interministériel bi dafa melni gouvernement bi faté wuñu Promoville dédi projet bo xamanteni état bi moko entamé moko déclencher ben projet la bo xamanteni c'est comme projet PUDC bi dafa concerner programme d'urgence la bo xam dafa concerner les zones rurales Promoville nak dafa ñew pour les zones urbaines, c'est-à-dire les capitales régionales et villes ont importance ici au Sénégal. Donc Promoville ça concerne plusieurs volets. Amna volet bo xamantene volet assainissement le volet bo xamantene électricité le volet bo xamné aménagement paysager le ak volet bo xamantene cadre de vie le. Donc volet yoy ñom ñoo concerner Promoville. Donc fiñu tollu moy de ñew nañ déjà à Barni. Ñun ñu proposer len quelques projets projet yoyu nak du ay projet voirie rek lañ len proposer dañ len proposer ay projet voirie projet assainissement cadre de vie aménagement paysager mais biñu ñëwé ñom dañu ñëw commencer ci voirie bi donc ba taxna ñu dalal fi délégation ak mission bi nga xamantene mom la programme bi ñuy lekkelek PUDC ñu gën ko xam ci Promoville ñëw fi di saytu mbirum voirie ak yenen ak yenen voire bi ñun projet yi ñu leen soumettre on bari na trop par rapport ak yenen localité ñu soumettre donc li ñu leen soumettre moy dañu jël ay site yo xamantene dañ leen wara tali yo xamne dañ leen wara réfectionner ci tali yoy nonu amna la réfection de la route Santiougué Daldali donc ben revendication bu yag la bo xamantene population bi yag nañ ko réclamer. Donc il y a aussi Barni, la réfection de la route Barni Minam. Donc fofu aussi axe bi dafa difficile trop. Amna ben axe bu am importance bo xamantene moy la route secondaire à la nationale. Donc route bi jaar nonou dem ba wetu EDK, lol moy route secondaire bi. Donc ñun liñu bëgg moy waxande quartier bu bess bi am liaison bo xamné bu fluide le par rapport ak tram urbaine bu ville bi. Donc liñu proposer moy ñu aménager un pont de franchissement bo xamantene digënté waxandé la ak Barni maire bi di am yaakar ni commune bi dina bénéficier wu ci yoyu programme yu am solo yi nga xamantene Promoville mu ngi koy proposer ci walu infrastructure voirie ak ndox ak courant ci quartier yi nga xamantene yéggaguñu fa. Il y a aussi la réfection du canal de Kouloup. Wow. Donc souvent xam nga day indi inondation canal bobu nonou parce que aménager wuñ ko donc aussi bobu tamit def nañ ko. Il y a aussi l'aménagement barrage bu ñëk ba ancien barrage bi parce que fofu ay nit mënuñu fa dëkk c'est une zone non identifiée donc bobu tamit bolé nañ ko ci aménagement yi donc bari na à terme aussi d'électricité amna zone yo xamantene ba légui amuñu électricité donc zone yo tamit moy zone ay fenkone moy les nouvelles extensions de Barni yoy tamit bolé nañ ko ci projet yi donc amul dara dal luñu bayyi lo xamantene Barni way ñu ko réclamer en terme de projet ñom biñu ñëwé fi ni ci commune bi donc trouvé nañ fi ay services yo xamanteni sont déjà prêts pour le travail donc ñun dañ leen di accompagner aussi bien sur le terrain faciliter leen l'identification des sites donc aussi problème buñu mëna am ñu mëna ñëwaat ci ñun ñu mëna wax ak population bi. Mbokk yi xam ngeen ne ñu ngi ci walu nawet te buñu waxe nawet rek wax vacances ak nawetaan yi nga xam ne mooy démarré mu doon jongante yo nga xam ne nag day faral di bëri ay histoire loola pour éviter li ni mel moo tax ñi nga xam ne ñoom ñooy acteur boobu mouvement amoon na benn CRD spécial si njiitu maire Guèye Ahbou Ahmed Seck li mu fa doon waxtaane rek mooy nan lañu mën a def ba sensibiliser population yi rawatina jeunes yi si nan lañuy def rek ba ay jëye yi nga xam ne moom la ñuy faral di gis bu neetaan amee ñu mën ko éviter Amdi Moustapha moo ñu toppaloon boobu ndaje. Ngir amal ay nawetaan yoo xam ne dina am si jàmm ak salaam acteurs yi nga ko wàllu wi maanaam président AIC yi président zone yi délégué de quartier yi ak
équipe municipale bi amalon nan ab ndaje ngir waxtan ak xol ana naka lañu mëna def ba barñi am ay nawétan sans violence tay dañu convoqué won réunion bo xamné dafa dajalé won acteurs yi nekk ci nawétan manam les présidents d'ASC manam les délégués de quartier manam les présidents de conseil de quartier les présidents de zone le président de l'ORECA et la municipalité pour ñu waxtaan xol yeen matukaay lañu mëna jël pour que violence bi am ci nétan yi bu jéxulé au moins mu mëna wañé ci bir waxtaan woowu xalaat yu bari tabina ci pour sensibiliser population barñi gep liñu teunk xam xalaat mom buy génné xalaat day bari mais il faut am ño xamantene ñom ñoy dajé pour teunk xalaat yoy pour bu ko défé ñu mëna gëna ñongal xalaat da xalaat yi fi génné bari na lool mais maire jox nañu ndigal à ce que man ak les présidents de la zone ak le président de l'ORECA wi fi génné lepp ñu teunk ko saytu ko ñu wota wat benen réunion bo xamantene dañuy wowat acteurs yi ñu ñew ñu ne len ñun kat biñu waxtané bu faré li lañu xalaat ci mbir mi té proposition yi lañ def ñom bu féké amna lo xamné man nañ ko ci yok ñu yok bu féké amna lo xamné man nañ ko ci wañ ñu wañ ko bu féké né nak liñu teunk ñun doyna len boba loolu lañuy appliquer loolu lañuy jëfé ci néwétan yi di ñew Abdou Aziz Ndiaye mi di président commission sportive bi profito na ci occasion bobu di ñaaxale zone barñi gep ngey ñu mëna am ay nawétan ci jamm ak salam comme niñu ko défé ci tournoi coupe mer bi message fort bi rek moy li woné né nit ñi mënañu fo te ciow do am moy coupe mer bi organiser nañ ko te ciow amul donc yaakar na né nawétan war na mëna am te ciow do am ndax ñi nekk ci coupe mer bi ñoy nekkal nawétan donc yaakar na né nit ñi seen bop ño wara xamné né football faux ak réel donc motax ñuy ñaan ñepp muy supporters yi di délégués des quartiers di jeuri di en tout cas ñepp ñi xamné ñu ngi yëngatu ci walu nétal que ñu jëma waxtaan ak nit ñi sensibiliser nit ñi ci bir quartier yi d'abord ci bir kër yi bu ko défé violence bi baña am ci nétanu ray ren parce que ñaan nañu yalla ren ñu football ci jamm mu jëru ci jamm ta problème baña am mbokk yi loolu mo doonoon seen ëttu xibaar barñi bi hebdo ma amone mbecté di len ko présenter di len jox rendez-vous benen yoon ci yeneeni information jam ak jam